Sëñ Tuubaa xutba wam sasin bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana def mooy xutba bu wam sasin mooy xutba bi mujj def nga xam ne ci gaaw bi la ko def dibéer ca fajar ga julli si wut fukki fan ak juróom benn ci weeru tam xarit bis boobu tollu ab gaawu sëñ Mat Lamin nee na ci la ko def mooy waxtaan yu mujj waxtaan ak jaam ñi wax leen boobu xutba bu gudd la waaye bu am solo la bu mat di bàyyi xel ba mu génnee xam nga dafa wax ne ginnaaw bu mu jullee takkusaan la sëñ Mat Lamin nee na dafa laaj ba mu jullee takkusaan ba noppi dafa laaj moom Sëñ Tuubaa ne tey la ñaata fan ci weer wi ñu ne ko fukki fan ak juróom benn mu ne dénk naa leen ngeen dal te dalal seenu njaboot te bàyyi dox bi tey toog fii ak gàmmu gay weesu du fi kenn génn walla wax moom Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu warda daal ci teg na nag ni ngeen jaamu yàlla mi leen dimbali def leen tawfeex ngeen mën koo jaamu ndax am na ñoo xam ne que tënk na leen xëy na sababu seeni bàkkaar wala seenu kéefar tax muyu leen xéewalu ñu mën koo jaamu kon neen xéewalu jaamu yàlla na ngeen ko fonk daal ci teg ne war ngeen a xamit ndigal yàlla yi nga xam ne moo leen di mën a may aljana ndigal yooyu neen ko xam te ngooy ci su ngeen ko defee di ngeen texe adduna ak alaxira texe koo xam ne texe du ci topp mukk tere yàlla itam xàmmee leen ko te moytu ko ndax tere yooyu kat mooy lii taxa dugg sawara te ku ko moytuwut faw nga dugg sawara daal leen wax ne kat maa ngi leen di dénk seen yitte jëpp ngeen def ko ci ñaari mbir mooy ngeen xam li yàlla digle te di ko def xam li yàlla moytu ngeen di ko moytu di ko bañ a def ne leen ñaar yooyu nag ci la xam-xam yi mbooleem ñi jiitu woon ak ñu mujj xam-xam seeni xam-xam weesuut foofu loolu mooy xam-xam yi adduna ak alaxira daa ci teg itam ne na